maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne egsi leen ak jàmm ci chaîne YouTube bi di Kàllaamay informatique tey dama leen a bëggoon expliquer maanaam nan ngeen war a mën a defee transfert d'argent pour ñi nga xam ne maanaam dañuy liggéey ci transfert d'argent nan ngeen war a maanaam fexe ba mën a seen liggéey maanaam ngeen mën ci gis seen bopp daal seen liggéey mën a avancer ci transfert d'argent parce que instant bi ñu toll nii transfert d'argent dafa nekk secteur boo xam ne nii nit ñi soxla nañ ko mais amaana bénéfice bi ak koom-koom bi ci nekk taxu koo demee noonu te coono yi bari na te ñi nga xam ne ni amuñ ci expérience ñu ci bari ñu ngi ci maanaam perte xaalis bu baree bari parce que méthode de travail bi nga xam ne moom lañ war a utiliser moom la war a jëfandikoo moom amaana moom lañ amut moo tax man woon naa jël temps pour defal leen benn vidéo expliquer leen ban méthode de travail ngeen war a jëfandikoo ci jamono yi ñu toll nii pour seen transfert d'argent ngeen bañ cee am yenn jafe-jafe pour transfert d'argent bi ngeen bañ cee am benn jafe-jafe pour bañ seen capital jékki-jékki nax saay ci ay yoo xam ne nii maanaam la koy waral mooy da ngeen dul xam ban méthode ngeen war a jël pour mën a liggéey ci secteur bii di transfert d'argent léegi comme ni ma ko bindee fii transfert d'argent dafa nurul métier boo xam ne dafay nurul lu simple la dafay nurul lu yomb parce que boo gisee ni ki toog place am xaalis bi di ñëw ñi di ko jox muy dugal di génnee da ngay yaakaar ni lii liggéey bu yomb la alors que liggéey boobu yombut parce que ñun ñi nga xam ne man en tant que nit kuy liggéey ci transfert d'argent moo tax moom mën a am possibilité pour mën a def vidéo parce que am naa ci expérience boo xam ne nii moom laa bëgg maanaam partager ak yéen daal pour ngeen comprendre comme ni ma ko bindee fii transfert d'argent day métier boo xam ne dafa yomb mais yombut léegi nag comme ni ma ko bindee fii dafa laaj nga am benn méthode de travail boo xam ne nii moom ngay utiliser moom ngay jëfandikoo pour mën a bañ a am yenn déficit yi parce que déficit moom bu amee ci liggéey rek loo gën di dem lu mu yàgg-yàgg sa liggéey da ngay mujj rek nërmeelu daanu sa xaalis bépp nax saay léegi nag loolu moom laa bëgg ngeen éviter ko pour surtout instant bii ñu toll nii comme ni ma ko waxee transfert d'argent dafa nekk secteur boo xam ne nii coono yi moo ëpp maanaam bénéfice bi ñu ci am koom-koom bi demeewul noonu kon nag il faut ngeen amaat beneen méthode de travail boo xam ne moom ngeen di utiliser moo tax ma ne woon naa jël benn temps pour defal leen ci benn vidéo boo xam ne nii damay partager ak yéen expérience bi nga xam ne moom lay dund ci transfert d'argent daal léegi comme ni ma ko bindee fii da ngeen a war a am en premier lieu méthode de travail bi budget boo xam ne pour transfert d'argent uniquement la pour transfert d'argent du bokk ak leneen par exemple pour ñu loolu boo gisee ma di ko wax parce que gis naa ne léegi sax ñu bari mën naa wax majeure partie bi ñu ci bari léegi defatul transfert d'argent parce que transfert d'argent comme ni ma ko waxee nekkatul activité boo xam ne daanaka mën nga ci basé wu pour mën a léeg-léeg régler say problème moo tax lu ci ëpp dañuy gis point boo xam ne place boo xam ne day def transfert d'argent di defaale yeneen activité soit commerce wala yu demee noonu comme ni ma ko bindee fii léegi bu dee commerce ngay def de façon simple parce que ñu bari mën naa am loolu la ñuy def commerce bi da nga koy séparer ak transfert d'argent bi maanaam xaalisu commerce bi nii la xaalisu transfert d'argent bi par exemple soo xëyee ubbi sa place sa xaalisu transfert d'argent bu nekkoon par exemple 200000 la 200000 yi da nga koy teg nii à part du ko jaxaseeg xaalis bi nga xam ne mooy xaalisu commerce bi ngay def sa place loolu soo ko defee moom mooy premier méthode de travail bi nga xam ne képp koo xam ne da nga ci yëngu rek boo defee noonu mën naa am yenn jafe-jafe yi doo ko am mais soo ko jaxaseeg parce que comme ni ñu ko waxee rek transfert d'argent dafa nekk lu fiir soo ko jaxasee soo jëlee xaalisu transfert d'argent jaxase ko xaalis bi nga xam ne moom ngay commercer dootoo mën a def maanaam loolu ñuy wax situation de caisse dootoo mën a def comptabilité pour mën a xam lii fan la féete lii fan la féete moo tax ñu ne la premièrement séparer xaalisu transfert bi ak xaalis bi nga xam ne nii moom nga defee yeneen activité moo xam commerce la moo xam yeneen activité yooyu mën a def sa place mais séparer xaalis bi léegi suñ jógee ci loolu comme ni ma ko bindee fii comment faire un dépôt loolu tamit day nuru lu yomb maanaam dépôt mooy par exemple parce que transfert d'argent ñaari opération yi moo ci am dépôt ak retrait par exemple dépôt mooy ki nga xam ne day ñëw di dugal xaalis moo xam day yónnee xaalis moo xam ne mu demee mais day ñëw di dugal xaalis ak ki nga xam ne nii day ñëw di génnee xaalis maanaam di retirer xaalis ñaari opération yi rek moom ci transfert d'argent amul leneen lu ci am léegi ki nga xam ne day ñëw di dugal xaalis parce que foofu noonu dañuy jàpp ne moo gën a sedd mais moo ëpp ay risque ci côté yu baree bari te ñu bari duñ ko ñu bari sax seen xaalis mën naa am ne ay nax yu bari foofu la leen di naxee ci dépôt bi parce que moo ëpp risque daal parce que loolu expérience bu ma dund la moo tax ma teg fii 5 étapes yoo xam ne nii képp koo xam ne da ngay def transfert d'argent moom nga war a suivre pour bañ a am yenn jafe-jafe yi premièrement client bi su ñëwee ne damay dugal xaalis
li nga ko war a njëkk a laaj mooy xaalis bi na xaalis bi teew ba pare maanaam laaj ko ñaata lay dugal nga mu wax la montant bi nga laaj ko xaalis bi léegi su la joxee xaalis bi nga compter xaalis bi waaw comme ni ma ko defee da ngay laaj xaalis bi su la joxee xaalis bi comme ni nga gis ciment bi nga compter xaalis bi léegi soo compter xaalis ba pare li ngay defaat mooy nga vérifier xaalis bi ba xam amul ay faux billets wala amul ay billets yu yàqu parce que loolu lépp mën na jàmm te yooyu yëpp ay pertement la moo tax étape yu ñuy sàggane la parce que da ngay gis wax ne day ñëw jox xaalis bi mu compter rek compter nii rek dugal ci tiroiram alors que yow xaalis bi da nga ko war a vérifier ba xam xaalis bi la waa jox nii est-ce que xaalis bi amul ay faux billets su loolu jàllee ba mu leer na xaalis amul faux billets nga xool ba xam xaalis bi est-ce que amul ay xaalis boo xam ne nii dafa dagg yoo xam ne nii amaana moom boo demoon di ko yóbbu même di ko échanger wala demee noonu duñ ko nangoo jël loolu lépp dafay nekk ay risques yooyu courir yoo xam ne nii soo deful ndànk rek sa xaalis day nax saay ci opération boobu ngay def moo tax ma ciy insister nii pour ngeen bàyyi ci xel trop léegi su loolu lépp demee ba nga xam ne nii def nga vérification yi yëpp ba mu normal léegi nag nga soog a nag valider opération bi lii nag boo gisee ma di ci insister ko bari na ñoo xam ne ñoom étape yi ma leen limal nii dañ koy sauter dañuy ñëw rek valider opération bi am na ñoo xam ne sax dañuy valider ba pare li gën a xorom moom valider ba pare soog a laaj xaalis loolu moom jàpp naa ne kuy def transfert d'argent waratu ko def maanaam valider opération nit ki ñëw ne damay dugal xaalis par exemple damay dugal 1000 francs pour mu gën a simple nga dem ci sa plateforme moo xam téléphone nga yor wala ordinateur nga valider opération bi soog na ko indi 1000 francs yi loolu kenn waratu koo def ci transfert d'argent surtout étape bi ñu toll nii comme ni ma ko waxee transfert d'argent non seulement bénéfice bi demeetul noonu te risque yooyu noonu da nga ko war a éviter boo toppee tegtal yooyu ma la jox rek yooyu da nga koy daal di mën a éviter et puis nga en même temps bu nekk ne yow sa place nekkoo fa ka fa nekk tamit nga former ko ci lu mel noonu defal ko formation bu mel nii comme ni ma leen ko expliqué léegi bu ñu jógee ci loolu ñu jàll ci comment faire un retrait moom moo gën a mooy risqué ñu bari xamuñu ko sax retrait parce que yow da ngay génnee xaalis fi nga risque bi nekkee rek mooy comme ni ma la waxee bu ñu client bi ñëwee sa place ne damay retirer xaalis li nga koy laaj da nga koy laaj montant bi muy retiré soo defee montant bi retiré pare nga assurer que ne transaction bi jàll na par exemple bu assurer foofu da nga war a jël sa temps parce que retirer tamit risque bi ci nekk mooy par exemple client bi su ñëwoon damay retirer 10 000 francs nga juum def ci opération bi retirer 1000 francs te vérifier woo mais vérification moo lay permettre par exemple client bu doon retirer 10 000 francs nga juum retirer 1000 francs boo xoolee ci plateforme da nga xam ne 1000 francs de la retiré kon dama ne client bi damaa juum kon naa retiré waat 1000 francs ci sa compte wala yu demee noonu loolu da ngeen ci bàyyi xel bu baax léegi soo paree na nga compter xaalis bi ci kanamu client bi comme ni ma la waxee ba client bi assuré que ne li nga ko jox nii mën na bu ko defee bu ñëwaatoon retourné di wax naan xaalis bi ma jox ma wala yu demee wala di créer yeneen histoire nga mën a am preuve ne ko compter naa xaalis bi ci sa kanam yooyu yëpp ay étapes la yoo xam ne da nga ko war a jël da nga ko war a jël très sérieux bu ko defee doo am benn problème ci opération bi di opération de retrait léegi daal loolu laa ne woon naa leen ko expliquer pour ngeen comprendre ko léegi tamit fii nga xam ne mooy dernière étape bi mooy étape bu am solo la damay wax ne sax maanaam képp koo xam ne mënoo ko def daanaka transfert d'argent wàcc na la mën ngaa bañ a def transfert d'argent su ma ko waxee nag ñu bari daan ne kii moom xanaa li muy wax waxi dof la mais du waxi dof de faire la comptabilité de la caisse à la fin de chaque journée loolu dafa am solo trop sa comptabilité caisse da nga ko war a def chaque journée soo wàccee chaque journée nan la jaral nga nekk ci place bi 1 heure wala 2 heures temps di compter parce que comme ni ma la li ma wax ci étape bu njëkk bi sax su nekkee da nga séparer xaalisu par exemple yeneen activités yi ak xaalisu transfert d'argent bi sa comptabilité day yomb parce que bu nekkee da nga démarrer ak 200 000 soo defee su nekkee ni par exemple am nga ay programme yoo xam ne gars yi sax dañ koy joxe Excel ak yooyu di ci mën a noter say opération yooyu loolu automatiquement da ngay mën a dem def sa situation maanaam sa comptabilité de caisse facilement nga xool ba xam am nga manquant wala amoo manquant wala am nga surplus ñaar yëpp mën na jàmm parce que mën nga def comptabilité de caisse gi ëpp wala mu manqué wala mu juste bu juste moom baax na moom maanaam bu tolloog li nga xam ne moom nga yaakaar moom nga war am ci caisse bi moom loolu baax na mais su nekkee ne dafa manqué baaxut su nekkee ne dafa ëpp tamit baaxut parce que su nekkee ne dafa manqué soit xaalis bi client yóbbu na sa xaalis su nekkee ne tamit dafa ëpp soit yow tamit jël nga client xaalis
jël nga client xaalisam te xamoo ko soit nga jox client lu manqué yu demee noonu loolu lépp dafa nekk loo xam ne nii comptabilité de caisse moo lay mën a permettre nga mën a retrouver erreur yu mel noonu kon daal comptabilité de caisse damay insister encore képp koo xam ne nii yaa ngi def transfert d'argent dee ko def chaque journée en même temps tamit soo ko mënta def xamal ne yow transfert d'argent bi wàcc na la mën nga ko bàyyi daanaka parce que loterie ngay jouer rek am na ñoo xam ne mën nañ ci génn mais ñi ci bari dañ ci jógee am ay pertes yu du jeex parce que dañu def comptabilité de caisse ci gàttal daal loolu laa ne woon naa ko indi comme information ci vidéo bi di wax ne encore une fois ngeen gën a jël vidéo bi au sérieux topp tegtal yi parce que transfert d'argent fi mu toll nii comme ni ma ko wax instant bi nii bénéfice bi néew na te coono yi bari na kon nag ñëpp jël ay matukaay seen matukaay pour am méthode de travail bi ma leen indi ci vidéo bi di leen jaajëfal.